La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. mbokk yi suivre seen groupe Khelcom communication ba tey ñu ngi fii ci ngóobum Khelcom édition 2022 ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fii ci Khelcom ni ngeen ñu ko waxee sànq ba léegi ñu ngi ci biir tool yi nga xam ne mooy Khelcom naka noonu it lañ amee sunu équipe yi nga xam ñu ngi fii ci tool yi nga xam ne mooy Touba Darou Salam Maodo Mouride loolu lépp nag couvrir liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou digle ko jullit ñëpp wax dëgg yàlla koo gisee jullit ñëpp jóge fépp ci àdduna bi ñëw ngir liggéey bi nga xam ne kenn ku ne gis na sa njëriñ la te loolu day mel ne murid yi yëg gi ñu ko yëg ak ni ñu yëgee Khelcom day mel ne kenn ku si nekk bokk tàllee micro rek yëg-yëg boobu lay amee kon daal ba tey ñu ngi fii seen ngóobum Khelcom di liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ñaan suñu borom guddal fan wéral ko at mu jot moo koy santaane te ngir bëgg jullit ñëpp jëriñu kon bu ko defee ñoo ngi gis rek ñu ngi fii ci Khelcom Darou Salam ñu jox suñu mbokk taalibe yi ñi nga xam ne ñu ngi ci biir tool bi yëg bi ñu am ak fan lañ jógee ci ñëw ci liggéey bi. yàggu fi Yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh wete yàggu fi Yàlla buur. waaw ñun ñu ngi jógee fële Ndakaaru Kër Massar lañ jógee di waa daara yi Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou borom Makarimal Akhlaq borom Ndindi ak nit ñi borom fépp borom Touba Bago naar maam oo fay borom Ndindi ak Sam borom Touba Bago borom bi jaabara ba ci Ndindi waaw ñun xam nga ay ndaw lañ te bëgguñ dara lu dul dem ëllëg liggéeyal Serigne Touba rek dañoo judd fekk suñu ndey ak suñu baay nekk ay murit di liggéeyal Serigne Touba bi ni ñu koy liggéeyal Serigne Touba ñoom dañ koy liggéeyal te yàlla tax ak jëmi sër ku tedd ki te yaakaaruñ ci dara lu dul fay ak ëllëg ndax xam nañ ne Serigne Touba moo desub liggéey rawatina Serigne Saliou borom jurul borom jàppandal borom Khelcom jaag borom jowaan ko jotoon xay ga ki ne woon Serigne Touba jox ma ndaw ñi ma def li nga defoon ci mag ñi ndaw ñi mu ñëwaat ne benn ndaw moo ko jaaxal ci àdduna ndaw bu dund ba dee demoo Khelcom kon suñu déggee suñu baay wax la ñekk ay tuutànk Kër Massar lañ jógee waaw Kër Massar lañ jógee ñu waa Kër Massar lañ ñu bàyyi yitte yëpp man damay liggéey jàmbur laa yore chef d'entreprise la ma bàyyi liggéey bi ñaan permission ñëw honorable député Moustapha Mbeng bu Kër Massar bi nekkoon député maire chaque année dañuy ñëw fi barke Serigne Saliou ngir liggéeyal Serigne Saliou rek non am na commencement mais taw féex bi rek yëg-yëg bi dafa fort dafa kawe barke Serigne Saliou billaahi dafa kawe ci jaag bi di defar rek di defar te gaay ku fi ñëw fi da nga yaakaar ne ay at lañ xamante te ñun ñëpp dañuy soog a gisante tey liggéeyal am ci yëg-yëg am ci fas am ci mat màggal ak Touba lu ne nii lañ ko gaay yi di def góor yàlla yi liggéey bi fii la rek sant Serigne Saliou di santaat Serigne Saliou rek di ñaan tam bu ëllëgee heure bi déwén nga taxawaat ni joxaat ñu micro ñëw waxaat ko si barkeb Serigne Saliou rek liggéey ba nag mu mbégte la di ñaan Serigne Saliou mu nangul ñu rek waaw te féex rek baay saa jamono bi fi ñu toll ni baay liggéey sëñ bi rek moo am njëriñ saa moo liggéey sëñ bi rek moo am sens ak sëñ Touba ñaan suñu borom waaw mu nangu xéwal bi rek ak ñu fi liggéey. jërëjëf ba tey ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom ci ngóobu Khelcom édition 2022 ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jàmbaar an lan mooy sa taxawaay ci liggéey di ñaan sama borom defal ñu yàgg ko fekkee ñu ñëpp yàggat yaaw ñoo ngi jógee Dakar Kër Massar mais dañu ñaan daal Serigne Saliou defal ñu jàmm ñu yàgg koo fekkee ñun ñëpp te yàgg taxaw si daal di fa ñax bu bëree Serigne Cheikh Saliou mu yàgg lool ci wet yàgg koo wootee parce que Serigne Saliou sant Serigne Saliou rek di sant suñu waajur yi ñu xam ne dañoo judd fekk leen si murid gi tamit ñuy sant bu baax a baax bi ñu yàlla defee ay ndaw di liggéey Serigne Saliou am na ñu toll ñun man ko ca defuñu ko alhamdulilah bi ñu si yàlla boole. waaw jërëjëf mbokk taalibe yi noonu lañ ko waxee ba tey ñu ngi fii ci Khelcom ci ngóob mi nga xam ne mu am moom la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou digal jullit ñëpp ngir bëgg kenn ku si nekk barkeeloo ci kenn ku ne yëg ne yaa ngi liggéeyal Serigne Touba yëg-yëg bi ñu ci am day mel ne jéggi na dayoo ba dee ngi dégg murid ni ñuy waxee ne liggéey bi sax dafa tuuti léegi ak Khelcom parcelle bi ni mu toll kon loolu day firndeel ne liggéey bu sëñ bi nangu kon ngeen teg foofu seen baaraam incha allah ñu ànd ak yéen ci biir tool yi ci Khelcom ba ci Darou Salam Mouride ba ci bépp tool bi nga xam ne ci ngóob mi la ngeen ànd seen groupe Khelcom communication ci caméra bi suñu Massamba Lo jërë ngeen jëf. parce que lii moom tawféex la ñëw rek sëñ bi boole ci liggéey bi rek daanaka ab tawféex gu yaatoo yaatu la si suñu jëmm yu xeebu yi waaw di ci sant sëñ Touba bu wér nag ndax amaana am na ñu ko bëggoon te mënuñ tey ji teewee liggéey bi donc ñu ngi sant bu baax te liggéey bi tawféex na tool yaa ngi gën a avancé ci ñu ngi avancé ci liggéey bi.
waaw parce que bëgg liggéey sëñ bi rek daanaka xam nga rek ay taalibe yu xeebu lañ suñ jëm gi waaye bëgg a yegg ci liñ naan domaine saadix rek moo ñu indi fii nii tey jii ñu bëgg a liggéey sëñ bi rek jox ko suñu lépp ndax li ñuy wax rek sëñ bi da nga koy jox sa lépp rek mu teel la sa lépp. kontaan naa trop parce que ñun Xelcom dama ko yàggoon a rêvé pour ñëw chaque année su ma waajee pour bay ñëw rek mu échec moo tax ren ba ma yàlla dimbalee ba ma fekkee ko dama cee kontaan trop parce que dama ko yàggoon a bëgg daal ndax liñ naan liggéey Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ndax damay gis sama xarit yi samay cousine yëpp képp ku fi xas ba jógee xel ku ñëw ba Xelcom daal da ngay yokk rek ma ne ba dara di xew faa ma dem Xelcom liggéeyal sëñ bi incha allah. Man de li ma leen di soññu mooy que nañ def tout pour ñëw Xelcom ndax Xelcom gii daal gis naa fi dara de taw fii xañ fi daal macha allah kay moom. waaw kontaan naa trop ci li ma fi teewee ren moom te su ma soññoo chaque année ma di ko def incha allah. Serigne Saliou nuyu naa leen ziare leen bu baax kenn ku ne jox la sa wàccuwaay di santaat bu baax nag Serigne bi ak dajale gi ñu fi dajalee ñu fas yéene liggéeyal Serigne Saliou rek ba kere ñuy sàngoo suuf ñun amuñu lu dul Serigne Saliou bëgguñu lu dul Serigne Saliou lu dul Serigne Saliou joxut bëgguñu ko dañ koo fas yéene di liggéeyal ba dee suñu waree dee sax tey dañuy dee ndax Serigne Saliou de dafa am lu mu waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la seen maam daan def ci moom ndagam yelloo ma ko Serigne Saliou da koo yelloo man de damaa santaat bi ma duggee ci cant gi ndax Serigne Saliou damaa defar damaa meloon noo xam ni dama doyoon waar waaye bi ma duggee ci daara Serigne Saliou nekk ci mbégteem mi chaque jour dama ciy gis yokkute moo waral bu Xelcom jotee damay dagg sama yitte yëpp fas yéene ànd ak donga yi liggéey bi ba mu jeex te dama cee gis sama bopp rek ndax dañ ni de booy liggéey te gisoo ci sa bopp jarul ngay dem te ñun Serigne Saliou dañ koo bëgg ñun ndaw ñi mu defal ñu loo xam ne amuñu sax fayam tey ñaan Serigne Cheikhoum Sëñ Saliou mu yàgg fi lool te wér ci taxaw gim ñu taxawu gunge gim ñu gunge jooyu ñu baayam ba ndax wax dëgg fa yàlla moom it macha allah yoon bi li si war lépp mi ngi koy doxal comme ni ko baayam daan defal desonta sama mbokki jëwrin yi nga xam ni depuis liggéey bi ba léegi ñoo ko ànd sonn ñu taayi wunu te duñ musa sonn ñoo ngi ci seen ginnaaw nag te di leen ñaanal suñ borom yéene defar leen tawfeex ak taysiir ak ngeen gën di mën di liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci toolam yi ci kàttan ak mbégte ak bànneex jaajëf kontaan naa nag bu baax Xelcom 2022 bi. waaw Xelcom bi daal macha allah liggéey bi taxawul nañ ko te fu ñu nekk nii suuf si ñu taxaw lu waay ñaan yàlla def ci jàmm ak tawfeex loo bëgg ci sëñ Saliou ak yaakaaram bi nga xam ne moom lañu yaakaar bëgg ko te fu ñu nekk di ko dund yàlla nañu yàlla defal tawfeex ba déwén incha allah ñi fekkee ko ñun daal ndigal rek la ñuy demee su jeexul duñu sonn duñu taay tant que jeexul fii duñ fi jóg te sëñ Saliou wóor na Jakara kenn du ko gëm ba pare di des gannaaw kanam rek lañ jëm incha allah di ko santati nag ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax. waaye nag mën naa ni de lu baax kenn du baax ba raw sëñ Saliou te sëñ Saliou moom kenn du am yërmande tamit ba raw sëñ Saliou mooy borom yërmande ku jaaxle rek boo woowee sëñ Saliou rek sëñ Saliou defal li nga bëgg dañ koy sant bu baax a baax a baax te mën naa ni de toolam bii de saa yu wootee dañuy bàyyi lépp ngir moom lépp luñ nekk rek alal ak lépp luñ mënti nekk rek sëñ Saliou moo ñu ko gënal sëñ Saliou de moo ñu gënal lépp mooy suñu lépp tamit waaw dañuy ñaan yàlla suñ borom sëñ Saliou yàlla suñ borom yokk ay leeram tas nañu ci barkeem yàlla suñ borom sëñ Seex mu sëñ Saliou mi yàlla suñ borom guddal ay fanam wér ay cëram te liggéey sëñ Saliou bii ñu nekk yal nañ ko yàgg ànd ak moom di ko yàgg ànd ak moom ba keroog ñuy fekk ji sëñ Saliou ci bàkk Seex Saliou Mbacké Serigne Saliou kon ñu jug jàgg way ki sàlloo defar ndax Serigne Saliou moom moo nekk mbër mu fi yor gone yi te ka yore kon ñun ndaw ñi amul ko du Serigne Saliou ndax Serigne Saliou bu ñu waxee ñun Serigne Saliou mooy borom ndaw ñi kon ñun ndaw ñi Serigne Saliou rek la na am ndax bu nu doon nekk si teen ak a root ak a nasal kon Serigne Saliou mooy bisub géej dañuy duy ba mu curi te xam ni suñ dëkkee woon néegi ñax ba suñ jëf jëpp di ñax ñu xam Serigne Saliou kon du noppee gëma di
ginnaaw àdduna jeex na ak gaañu baax ñi ñëpp a dem ba jeex ginnaaw Serigne Saliou nag bis bu àjjuma la woon di bis bu màgg ginnaaw fajar mu jumlu màkk jumlu penku keroog koo fi gis ma nga jooy bët di tooy mooy naan Serigne Saliou nax nanu ba dem te Serigne Saliou moo ne woon ndéeg am ngeen ak ngëm demal leen ma Xelkom gis gaañu am jom ca tool yi dun dal di xëy ak a gont te dun font di bañ yaxantu pantalu ak i bal julli nag ak a taaya tey soli aaya di jàngi aaya lan sax di selloo ba yowmal xiyaam sun Serigne Saliou lu mën di nekkee nag ñu ko jéggal amin si barkeb ku sant Mbàkke ak asa kontaan nañ trop. jërë ngeen jëf yéen a ngi ànd ak seen groupe Xelkom communication fii ci Xelkom ngóobum édition 2022 ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yi nga gis noonu ni ñu ko waxee sànq mbokki taalibe yi jóge fépp ci dëkk bi ngir ñëw liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ak liggéey bi ñu ci am ñu jàkkaarloo suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñu ngi jóge ba Touba Refane ñëw ngir ci liggéey bi nga xam ne mooy ngóob mi te ko def at mu jot ana fii ngeen nekk mooy fan ak ban yëg-yëg ngeen am ak fan ngeen jógee soxna si. asalaamaaleykum ñu ngi ziare ñëpp di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay bi ndaxte ñu ngi jógee ba Refane ñëw fi nga xamante ni moo di Xelkom ngir liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou di ko ànd ak daayira Miftahul Xuyóori wal Maram ànd liggéey Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou liggéey Serigne Saliou bi nag doon loo xamante ni ñëpp bëgg nañ koo def waaye du tawfeex pour ñëpp def ko waaye amoon nañ ñeneen yi ñëpp teew bu ko defee ñu ànd ak ñoom ci liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Xelkom nag moom boo fi ñëwee yëg-yëg bi ngay am waaw yow rek yow yaa koy xam ndax Serigne Saliou def na lépp bàyyi fi ngir ñu jëriñu kon bu ko defee sant nañ yàlla bu baax am mbégte ci Xelkom yàgg nañu di ñëw nag am yéene chaque jour rek ñuy ñëw di ko ànd ak waa Xelkom bu ñëwee di dal fii nga xamante ni moo di Daaru Salaam di daaray 10 di fi ànd ak suñu jëwriñ Mouhamed ab daayira lañ daayira bi mu ngi tudd Miftahul Xuyóori wal Maram ci ndigal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou waaw bu ko defee ñuy am ndigal di ñëw Xelkom di góob si chaque année rek ba ñu sosee daayira bi ba léegi yaakaar naa bi mooy juróom-benn yoon ñu ñëw ko fi waaye ñu ngi ciy am tawféex bu baax a baax. joxe na affiche bi ne la 14 mooy Xelkom ji ñu am yéene ñëw le 13 bu ko defee bu ñu xëyee la 14 ñu daal di mën a ñëw ci tool yi ñëw ci ndigal ñëw nañ fi nag fekk nañ fi liggéey bu am solo maanaam lépp lu ñu fi fekk mu tuut mu bëri sant nañ ci yàlla maanaam ndax ndigal liñ jiitu ndax ndigal lañ ñëwee ndax yoon wi moom ndigal di ko sos jërëjëf. waa Xelkom communication moom ñu ngi leen di ñaanal tawfeex baax ndax lii dafa am solo ci mboolem ku ñëw ak koo xamante ni ñëwul kon ñu ngi leen di ñaanal mu nekk ay télé barki Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ndax ñun amuñu ku dul Serigne Saliou bëgg ku dul Serigne Saliou rek lañ yaakaar. sëñ bi mbégte mi moom dafa laaw bañ nañ ko ba ne mbégte waaw bu ñu xoolee ci sëñ Mountakha rek mbégte mi moom mooy lool te sëñ Cheikh moom daa nekk ku jar a àndal sëñ Cheikh Saliou ñu koy ñaanal fan wu gudd lool te mu wër comme ni mu koy sàkkoo si ñun ñu ko koy ñaanale waaw Xelkom moom tawfeex la moom tawfeex liñ naan ñam naa ko bàyyi naa ko amul fenn bañ ci commencé ba tey moom yàlla chaque année ñu ngi koy waaj dañ doon ñëw sax jeudi ngir vendredi samedi dimanche mais tawfeex la daal dañuy bàyyi suñu liggéey yëpp pour ñëw bu wootee parce que mooy nekk yite bi waaw. am gidmaanu rek gidmaanu bu baax a baax kontaan nañu bu baax den liggéey ne lemaanu jigoo de mbégte trop waaw ino gannaaw la Thérèse Foye Ngole ngero pour defa den liggéey ne rek liggéey ne Serigne Saliou rek waaw pas-pas i jigoo de pas-pas rek adoon na ki xaƴo jang nen in fop kam wara jangi neke mais kam arrêté fop im gar pour def den liggéey ne rek waaw pour muy lool mais ñaanal nu rek nu ti o ca kaw ca kanam rek waaw la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. suivre seen groupe Xelkom communication fii ci yoonu Touba Darou Salam Mouride ñu gën ko xam ci Maodo Mouride comme ni ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou waxee nga gis noonu ñu ngi nii ci rana bi nga xam ne moo fi jëm rana bi nag mi ngi commencé fii ci Xelkom Darou Salam jëm
Touba Darou Salam ba àgg ni ngeen général bi noonu la mel kon loolu ñu sant bu baax ki nga xam ne moo taxawal daara ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ni mu waxee ne noonu la ko Serigne Saliou joxe woon ba muy ñëw sax amutoon aw yoon tey jii nag mu dem ba am ay daara dem ba am ay tool bañ koy santaane ngeen gis noonu yoon bii macha allah neex ba Touba Darou Salam Maodo Mouride kon ñu ngi ñaanal baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke suñu borom guddal fam te wéral ko nga ànd ak ñun ba ci kanam incha allah fii ci Xelkom waaye jëm Touba Darou Salam. jërëjëf jëf mbokk yi suivre seen groupe Xelkom communication comme noonu ñu ko waxee ba tey ñu ngi fii ci ngóobam Xelkom ak Darou Salam Mouride édition 2022 kon gis ngeen ne as nañ fii ci daara ji li nga xam ne mooy Darou Salam di daara ji nga xam ne nañ ko waxee ci histoire rek moom la Cheikh Saliou Mbacke joxoon tur wi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu taxawee ko kon incha allah ngeen topp ñu jëm ci daara ji indil leen li nga xam ne mooy liggéey bi di ngóobam Darou Salam Mouride édition 2022 ak seen groupe Xelkom communication bisimilah. jërë ngeen jëf mbokk yi si fu seen groupe Xelkom communication ni ñu leen kaan waxee at mu jot ñu ànd ak yéen ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci ngóobum Xelkom waaye ngóobum Touba Darou Salam Mouride fii ci Touba Darou Salam ni leen ko waxee rek at mu jot ñu ànd ak yéen seen groupe Xelkom communication kon day mel ne agsi nañ ci biir daara ji nga xam ne mooy daari Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu sancoon ko ci at yu yàgg xam naa jamono yi Serigne Abdou Lahat mën nañ ne ndax day mel ne wax na ci histoire ne suuf si Serigne Abdou Lahat moo ko jox Serigne Saliou jox ko moom Serigne Cheikh ne ko ànd nag Serigne Abdou Lahat joxaat la ko moom nag ba mu fiy ñëw ku de gis na ne nee na aw yoon wuñu aw sax amu ko woon waaye da gis ngeen tey jii daara ji ñu leen woon courant forage rana bu ak ba ci biir daara ji lépp ci taxawaayam la ba ci mbaar mi ñu jàkkaar lool di mbaarum Matlabul Fawzayni yaakaar naa ku ne xam na ko Fawzayni di mbaar moo amoon solo ci kër Serigne Saliou waaye bu ko Serigne Cheikh di yeesalaat tolloo ci yeesal kër Serigne Saliou day mel dafa sempi mbaar ma ci biir kër ga waaye sampaat ko fii ci Darou Salam te loolu signification bu am solo lañ ci mën a déggee am nañ ci déggin bu yaatu boo xam ne li mu waxoon ne suuf Serigne Saliou rek loolee signifié moo santoon ko Serigne Saliou ndigal coon mu sempi ko mbaar mi ngeen jàkkaarool sempi ko ca Fawzayni ca Touba ñëw sampaat ko fii ci Touba Darou Salam Mouride muy ñaari bërëb yi lëkkaloo yi te ji ci ngóob mi ñu ñëw fii war a ànd ak yéen ci biir tool yi ak seen site groupe Xelkom communication ci caméra bi Serigne Massamba Lo bu ko defee ak groupe Xelkom communication yëpp ñu ànd ak yéen ci biir tool yi kon ñu ngi fii Darou Salam bu ko defee dañuy ànd ak yéen ci biir tool yi ci liggéey bi ci kilifa yi ci waar yi bu ko defee incha allah ngeen teg foofu seen baaraam ànd ak seen groupe Xelkom communication ci biir daara ji nga xam ne mooy Touba Darou Salam Mouride bisimilah. asalaamaaleykum. ñu ko faral di waxee rek naan alhamdulilah jërëjëf Serigne Saliou Mbacke moom mi nga xam ne mooy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg moom rek la ñuy sant ñun waa Ngoumba Ngeewul ndax mboolem koo xam ne ndaw la rek liggéeyub Serigne bi heure buy jot da nga koy yàkkamti mbir mooy yàkkamti mu egsi la te lool ak jaayante la ñu gëm ne maam ñun buñ jotee si liggéey bi dañuy dellu di santati Serigne Saliou di ko jaarale Serigne Cheikh Mbacke ndax ñun ñi di ndaw képp koo xamante ne ndaw nga soo demee ba jëriñu dara si Serigne Touba war nga koo sant Serigne Saliou Mbacke ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom li Serigne Touba defoon si mag ñi doonte yooyu ma ko ma barkeeloo ko moo tax ñun duñ def lu dul sant Serigne Saliou Mbacke muy tey ak ëllëg ak bis bu mën a doon duñ sant kenn ku dul Serigne Saliou Mbacke naan jërëjëf Serigne Saliou di sant képp ku nekk Ngoumba Ngeewul jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. dëkk bi ñu wax Yaar Guy dëkk Serigne Abdou Lahat Mbacke waaw foofu laa jógee ko maa ngi tudd Juma Sène waaw wax dëgg yàlla di sant rek parce que lii yéeme na trop ndax boo gisee yéene ji ak Pastef bi yéeme na trop ñu ngi sant rek alhamdulilah. chaque année yaa ngi ñëw. waaw chaque année maa ngi ñëw maa ngi bàyyi ko Touba Yataxay waaw lii yëpp li liggéeyal Serigne Touba rek waaw man de fas yéene naa ne feeg maa ngi dund moom taati Maodo moom bëgguma ko moom waaw ngir jëm Serigne Touba rek waaw.
waaw ñun maa ngi jóge Mbuur liggéey sëñ Touba rek moo ñu ne ñun ndaw ñi dañ gën a laxasaay te gën a gëm baam te liggéey sëñ Touba moo fi desandi daway àdduna jaww ko fi ñu liggéey sëñ Touba àdduna bi yeex na ba nañ ndaw ñi nañ jóg liggéey sëñ Touba am si ngërëm nañ liggéey sëñ Touba bu taxañ murit waaw asalaamaaleykum ginnaaw bu nu sant yàlla jul siyonte par ñu sant sëñ Cheikh Saliou bu baax a baax lii lépp moom la billaay wallaay fii am nañ fekk kat ak ñeent lépp ngir liggéey sëriñ Cheikh Saliou rek te bu nu sañoon billaay wallaay fii la ñuy deewee barke alxuraanu karim bu nu sañoon fii la ñuy deewee lu nu mën am fii moo ñu ko gënal barke alxuraanu karim lii fi nekk nag kenn mën a kudu sëriñ Cheikh Saliou billaay wallaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi nekk fii en direct ci Touba Darou Salam Mouride ci daara Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ci liggéey bi nga xam ne at mu jot mu dénk ko taalibe yi murid yëpp rawatina jullit ñëpp di liggéeyu njëriñ boo xam ne mooy ngóobum Touba Darou Salam édition 2022 seen Khelcom communication seen Nour Média ànd ak yéen ci tool yi depuis liggéey bi commencé ak léegi kilifa yi biir tool yi fi liggéey toll lépp ñu ànd ci ak yéen tey jii ñi ngi jàkkaaroo ñi nga xam ne ku ne ràññee la leen seen teni ku ne ràññee la leen ci liggéeyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ñu jóge ba Mbour di waa kër sëñ Mbaye Diop di ñaan suñu borom dolli ko yërmaane ko njëgal di jëwriñ joo xam ne kenn gënu ko doon jàmbaar ci kër sëñ Saliou te musul tekk ab laxasaayam te loolu ku ne ràññee na ko ci donga tër bi Serigne Saliou yi kon ñu ngi nii seen taxawaay seen i jëwriñ ak ku mel ne sëñ Saliou mi nga xam ne moo fi nekk di doomi sëñ Mbaye Diop bu ko defee ñu jox sëñ Saliou kaddu gi mu nga xam ne soññee war na ko am ci liggéey bi nga xam ne mooy ngóobum édition 2022 ak taxawaay yi nga xam ne waa Mbour am nañ ko ak soññee yi nga xam ne war na ko amal bu ko defee sëñ Saliou ñu ngi lay nuyu bu baax bisimilah. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ginnaaw bu nu sante sëriñ bi te di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér te sant it Baye Moussa Ndiaye mii ñu àndal jógee Mbour sëñ Abdou Khadir Gueye ak sëñ Moustapha Mbaye ñooñu ñoo ànd jógee Mbour lii nag dañ ci am ak cant gu rëy ndax liggéeyal sëñ Touba daa yombul kon bu nu sëriñ bi tànnalee tool yii ngir ñu liggéey ko góob ko donga yi fi nekk it mën nañ ko waaye jublu ñoo dimbali rek la ci sëriñ bi jublu ndax tool yi rëy na sori na yaatu na waaye ñii fi nekk kenn yëgul loolu kenn yëgu ko kenn koo xam ne liggéey bi yaatu na ci yow wala mu metti ci yow amul ndax yaakaar naa ni daan Baye Abdou Khadre xanaa daa ngeen fi am ay fukki fan ak nangam te boo xoolee démb daanaka ñun Daaru Tansiir gee ñu nekk bu nu teeloon a xëy daanaka mën nañu def lépp ci bis bi kon bu Touba Darou Salam demee ba nga xam ni ci ñaari fan lañ koy liggéey kon yokk mbooloo mi am na pas-pas yi yokk na yaakaar yi taalibe yi dëgër na kon ñu ngi ñaan bu baax sëñ Cheikh Mbacke yàgg fi lool te ànd ko wér te yàggu ñoo digal ñu di ko def moom kem nam ko bëggee rek waaw loolu lépp ñu ngi sant bu baax a baax. waaw sëñ Mbaye moom day mel ni motu di wax ci rajo ndax ñëpp xam nañ ab taxawaayam ñëpp xam nañ ko ndax day mel ni ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi ci wéradi gi it doon na waajaat Touba Darou Salam gi doon ñëw nga xam ne boobu mi ngi tëdd waaye mi ngi waaw suñu liggéey ba de buñ ci accès rek ñu demee ca nañ ci daan demee yàlla dogal na nag ñun ñoo nekkoon ci moom ndax bi mu tollee foofu day mel ni sëñ bi dañoo woowoon ca daara ja li ñuy dem taxawal ko fa waaye boo xoolee li muy wax ak yow day mel ni yow mi ko jege war ngaa soññaa sa bopp te xam ne sa laxasaay moom deesu ko tekki ndax tekkiwu ko ba ni mu fiy jógee te it ñun ñi dundoon ak moom ci biir kër gi ak lim daan wax ak ñun xam nañ ni liggéey sëñ Touba rek moo fi ne leneen nekku fi waaw. mu wax rek waaw ndax Mbour moom mbooloo mu fa jógee takku na lool ci kilifteegu sëñ Saal ak sëñ Moussa Ndiaye mii di suñ jëwriñ waaw ndax jëmmi Mbour am na fukki oto ak juróom yu fa jóge waaw yoo xam ne juróom-benn yi Mbour la jóge ñetti campement benn xabaan benn tàngis benn Malicounda benn waa kër Baay lay si la benn jiwaalo ci sëñ Laat mu sëñ Abdourahmane mu sëñ Manumbe waaw ñooñu ñëpp nag ñu ngi dal Tanzil wax dëgg yàlla dem ñëw nañ ci jàmm waaw ak benn bu jóge Baleen waaw mu mel ni kon
loolu lépp mooy dal bi waaw ñu sant ci bu baax nag waaw te fas yéene topp ci ginnaaw suñu jëwriñ yi saa su ne moom di ko teewee ñaanit sëriñ bi yàgg fi loolu te wér moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou waaw. dem di santati sëriñ Touba bu baax di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké saa borom yàggal ko fi te guddal fanam te wéral ko ak mboolem jullit ñi di ñaanalit sunu jëwriñ sunu sëriñ Mbaye Diop yal na saa borom dolli ay leeram nun day wax dëgg yàlla saa su ne suñ xel du jóg ci moom rawatina fu nu daje di liggéeyal sëriñ Touba fu nu ko defee rek faw suñ xel dem ci moom ndax ban xàmmee ba léegi fu nu masa ndax bëri na ñoo xam ne fekkante wu nag moom ci daara ji waaye tey jii day mel ne moo leen yar ndax fu nu masa daje rek di fa liggéeyal sëriñ Saliou moo la fay njëkk moo la fay mucc kon ñu ngi koy ñaanal saa borom gën a yokk ay leeram waaye nag mbirum sëriñ Touba moom amul tànk ginnaaw ndax boo gisee jataay bii tey da mel ne wuute wut ak jataay ya fi daanaam kon ci ngay xamee ne mbirum sëriñ Touba amul tànk ginnaaw ndax ñoo ba mu fi ba ñim àndaloon ñoo nekk nii taxaw lam leen formé woon day mel ne tey jii bi mu fi jógee sax lañ ko dàq doxal kon sëñ Touba moo mel noonu kon nag ñoom ñii nga xamante ne si ñooy ay njabootam li ñuy ñaan saa borom mi nga xam ne mooy borom lépp yal na leen kàttanal yal na leen wéral ba ñoom it yéene àggale liggéey ba fa njëkk ñu yeggale ko ba ànd ko seen i sët ak seen i sëtaat te xam ne daal liggéey bi nii rek la suñ jëwriñ ji nag di sunu sëriñ di suñu lépp ñoo ngi ko ñaanal saa borom guddal fanam te wéram ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe bi sifar seen Nourou Média ak seen groupe Khelcom communication ñu ngi fii ba tey ci Touba Darou Salaam ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou at mu jot mu dénk ko jullit ñëpp waaye rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo ne suñ ginnaaw sëñ Khadim Tine waaye rawatina kilifa yi nga xam ne tool yi muy ngóobum Darou Salaam édition 2022 liggéey bi nag day mel ne ajjuma ba léegi day mel ne ci la tàmbali mbokki taalibe yi jóge fépp ci réew mi ak bitim réew ñëw ngir jëfee ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou moom la dénk jullit ñëpp rawatina taalibe muy rawatina sunu kilifa yi nga xam ne at mu jot ñu seen leen ci tool bi ak seen taxawaay ak seeni mbooloo ak seeni taalibe ak képp koo xam ne seen am di jàmm la képp koo xam ne am nañ ko rek dina ñëw ci liggéey bi nga xam ne at mu jot mooy seenu sas di liggéey bu am solo boo xam ne mooy ngóobum Darou Salaam édition 2022 bu ko defee ñu ngi nii ci jàkkaaroog Serigne Khadim Tine moom Serigne Gora Tine ak Serigne Maguette ak jëwriñ yi nga xam ne àndal nañ leen te at mu jot ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou dañ leen ko dénk bu ko defee ñu wax kaddu gi jëwriñ suñu Serigne Serigne Khadim bu ko defee incha allahu waaw ñu jàkkaarloo kon Serigne Maguette mu tijjil Serigne Khadim di nuyu ci turu Serigne Khadim Tine moom Serigne Gora Tine di jëwriñ ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou jàmbaari Serigne Saliou jooju feggoog jëwriñam yi ñoo sëñ Khadim Fall waaw sëñ Mathiam Mbaw muy jëwriñ yoo xam ne kenn bokk ceeg sa morom fi nga jógee lii lépp nag dara lu dul damay wax ne sëñ bi dimbal lu ñu bëgg a dimbaleeti rek ndax sikki wut ne lii ñu bëgg si ñun de ci lii rek lañ ko mën a amee muy àdduna ak alaxira man gis naa ni lii loolu rek la ko def bëgg ñaa dimbali àdduna ak alaxira moo tax mu defal nu lii nag mel na ne maanaam fedd li guñ koy def at mu jot ngir rek bëgg a dalal sama xel waaye sikkiwut ne xam nañ ne tool yi leneen da cee nekk lu dul gàncax gi sikkiwut ne am na lu ñu bëgg a defal lu dul gàncax gi ndax xam ngeen ne lii fi daje ci mbooloo pas-pas bii ñu am yéen ji ñu am loolu ko xool xam ne gàncax gi donc yëkkatiwu ko am na leneen lu ko tax a jóg te it mu mel ne ma nga commencé ci jàmbaar ju mag ja rek Serigne Cheikh Saliou xam ne bëggul lenn lu bëgg noo dimbali donc nga tax mu def lii fii nag da cee rawati muy Darou Salaam Maodo Mouride gi da cee rawati muy dëkk boo xam ne man sëñ Cheikh maa ko dégg ci làmmiñam wax ko mu ne képp ku ma fekk fii xam naa ne am naa foo ma teg képp ku am soxla tamit du indi ko fii xam naa ne soxla si yor na la kon sikkiwut ne fii moom day àll boo xam ne nii du àllub kese te ñëpp xam nañ ne du àllub kese jëwrinam yii nag muy sëñ Khadim Tine moom bañ na ko ba jàpp na ne sëñ Cheikh moom lu mu war a def rek moom moo ko war a defal lu sëñ Cheikh war a def rek jàpp na ne moom mii moom moo ko war a defal. waa sëñ Gora Tine ñoom mel na ne liggéey sëñ Touba moom dañ leen cee yàq ba buñ ko xasee ba dégg dañuy bàyyi li ñuy def lépp. lii ngeen gis nuy waxi WhatsApp ak lépp lu communication dañuy bàyyi li ñuy def léegi foofu rek la ñuy féete léegi ndax ñoom buñ leen ko yëgalee dañoo jàpp ne ñoom Sénégal gépp ci seen ginnaaw lañu war a topp ba bu ñuy ñëw
jàppal ne dañuy jàpp ne bu ñu ñëwee ba lu ñu fee jógee rek lépp daa jeex tàkk te it looloo nu andi mbooloo muñ andi woon daaw ak daawati jéeg ren jii ci rawati mbooloo mi sëñ Xaadim andi woon daaw ren jii daf ko ful ba moom mi da koo jaaxal gis na ñoo xam ne sax xamu leen man damaa jàpp ne ko sa mbooloo mi da ay jinne da ci ànd te it looloo am sax bu wér nag loolu am bu wér ndax am na ñoo xam ne koo laa ci jëwri ñu mën a xawma leen kon xam nga ne kooku am na kon leen lu ci nekk waaye dama bëgg nga xam ne waa kër sëñ góor moom li leen indi fii mooy bu ñuy ñëw ba balaa ñuy dellu daa jeex tàkk ba sëñ bi joxe ndigal loolu daal dama bëgg nga xam ne loolu leen fi indi te sëñ bi nii la koy taxawoo jëmmam ji da nga koy gis ba muy pare moom. yéen waa groupe Khelcom communication ak daayira bi ñu àndal ñoom it ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax waa Mbàkke yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax waaw di santaat Serigne Touba bu baax a baax rek ci tàbbal gi mu tàbbal ci liggéey bi di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax te ñaan suñu borom dolli xéwalam bu baax te taas na ci barkeem di sant suñu Cheikh moom it bu baax a baax ndaxte dimbali nañu dimbal gu wér loo xam ne si mën nañ cee teg sunu bët làmmiñ tamit mën na koo tudd loxo mën na koo làmm loolu nag dañ ko ci sant bu baax a baax di beral cant nag sunu jëwriñ ji di sëñ Xaadim Tine ndaxte moom kat ndigal lii saa yu jibee moom daanaka dootul am soxla ci leneen waaw woote soññee waa Louga nu ngeen def waa Mbour nu ngeen def waa Dakar nu ngeen def loolu yi dong daal lay nekk di coordonné ba tey ji ñu yegg si fii tey ji te lépp loo xam ne si indi nañ ko fii ci daara ji rek yàlla ak jëmam ji moo tax kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan lii yal na yàgg yal nañ ko yàgg ànd ak moom ñu yàgg ko fee fekk yàgg cee jariñu te ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi loolu tuwér barke borom Touba. jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko te kàttanal ko di ñaanale suñu jàmbaar ji Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou suñu borom may ko fanu gudd lool te wéral ko te kàttanal ko ndax moom day sagab lislaam day sagub yoonu murit kon ak yàggam fi akuk wéram suñu njariñ la ñun ñëpp képp ku di jullit rek ñu ngi sàkku nga ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ko wér di leen nuyu nag di nuyu sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital suñu kanam muy jëwriñu liggéey bi ñu ngi koy beralam nuyoo ndax jàmbaar la lool dëgg yàlla moom it saa bu sëriñ bi joxee ndigal dootul noppalooti waaw ñu ànd ko ak sëriñ Moustapha Diakhaté moom it di jëwriñu sëriñ bi di jàmbaar lool kon nag ñu ngi nuyu jëwriñ yooyu yëpp ak jëwriñ yi nga xam ne nag dañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi ndax wax ji may wax damay waxaale jëwriñ yi nga xam ne tey waroon nañoo taxaw fii jotal seen i ngërëm ak seen i cant kon mu mel ne man damay jotalaale seen i ngërëm ak seen i cant ci mbooloo mi ñu àndal mépp kon képp koo xam ne teew na ci tool bi muy jëwriñu sëriñ Cheikh maa ngi wax ci saw tur di sant mbooloo mi nga àndal ci saw tur di gërëm mbooloo mi nga àndal ci saw tur di sàkku it sëriñ bi ñaanal leen ba képp ku fi jógee yóbbaale pajuk aajo loolu moom dama ko waxaaleel jëwriñ yi yëpp yi nga xam dañoo seq liggéey bi ñoom laay waxaaleel li ci toftalu nag mooy ni nga ko laajee sëñ Maguette noonu rek la lim la tontu noonu la bu ñuy waaj daal jëm si fii ci tool yi bu sëriñ bi joxee ndigal dañuy jàpp ne ñu ngi dem waaye suñu wàññeeku na xamuñu ko ginnaaw ndigal jub na daal dañuy waaj wàccaay yoo xam bu ñu fi doon def ñaari weer it bu soobee yàlla moom kenn du xiif kenn du mar noonu lañ koy waajalee nga xam ne ba ci wàllu liggéeyukaay yeeg yëpp bu soobee yàlla dara du ci manqué dañuy mel ne kuy toxu bu ñuy ñëw suñu njaboot yeeg ñëpp kenn du fa des nag ba ci tuut tànk yi duñ ba kenn ca kër ga waaj yi nu weer nag ba ñaari weer yoo xam ne nii jàpp nañ ne li feeg yëggul duñu wàññeeku waaw kon noonu lañ koy waajalee dañuy waaj caayoo kuy dem xare daal la ñuy waaj te jëwriñ yëpp nag noonu la ñuy waajee kon nag ñu ngi ci santaat bu baax ku baax ki ci bi mu ñu dimbalee ndax ku ne xam na ne fii sori na te ay caaxaan taxul nga ñëw fi kon nag képp ko suñ borom taw féexal nga ñëw teg sa tànk fii liggéeyal ko mën nga am xel mu dal ne mën nga fee jëlee ngërëmu tey ak ëllëg ndax moom de sama borom da koo taw féexal sama borom da koo defal ndimbal ci mbaaxam ak barkeb ku tedd ki ñu yaakaar ak barkeb waajuram mu tedd yi nga xam ne mooy suñu yaakaar moom suñu xel daa dal ci moom ne képp koo xam ne nii di liggéeyal nga ko mën nga am ngërëmal ku tedd ki ngay wut kon na fi yàgg lool te ànd ko wér ñu ngi sant nag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal muy waa Mbàkke gépp rawatina nag waa Touba Mbàkke ci jëwriñu sëñ Mor Mbay
mi nga xam ne moo jiite daayira ba ñu ànd ak waa Nourou Média nii ak waa Xelcom communication ñoom it wax dëgg yàlla saa su liggéey bi jógee du ngeen am jàmm muy sëñ Massamba muy sëñ Cheikh Touba ànd kook ñun ak waa Nourou Média wax dëgg yàlla ba liggéey bi yegg kon nag yéen it kenn gënu leen a sonn ci liggéey bi waaye ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou barkeb sëñ Cheikh Saliou mi ñu liggéeyal sama borom yeggal leen fa ngeen bëgg a yegg te lépp ànd ak tawféex ak fan wu gudd ak wér nag sëñ Khadim Fall mii nag moo jógee Kaba moom moo ëndaale taalibe yi nekk foofu yëpp muy waa Réfa nag waa Njeen Sarax Xombal waaw dëkk yi ko wër yooyu yëpp moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla ñoom it dañuy jàmbaar lool xam ne daa munta wax moo tax ñuy waxaaleel ko ak jëwriñ ñi ñu àndal nga xam ne ña nga fa ak seen i mbooloo buñ ko doon limite du jeex waaw ndax sëriñ bi moom saa bu wootee nit ñi dootuñ am jàmm ndaree du li sëriñ bi bëgg daa am kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb ko tedd ki daal ku fi teew yal na yàlla suñu borom faj say aajo yal na yàlla suñu borom guddal fan te wéral cër yi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou yal na fi yàgg te wér yal na fi yàgg te wér yal na fi yàgg te wér ci barkeb Serigne Saliou jërë ngeen jëfati. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wamxu saqawatan nahanniya alim wa jaal fuaadi madinatal ulum wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax jërëjëfe Serigne Touba jaaraam Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi nuyu site bii di groupe Xelcom communication ci njiital ki nga xam ni moo taxaw suñu kanam di Nourou Média di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi lii day firndeel nag li nga xam ne mooy liggéeyub Serigne Touba liggéeyub Serigne Touba bi mu ne woon sababu xaybati anna allaha arada an anaala minhu jaaha googu nga xam ni moom mooy doon kii rammu xeet bi ci àdduna waaye tamit doon liggéeykatub yonent bi bu xam ne day sax dàkk kon buñ ñëwee fii ci tool yi li nga xam ne mooy liggéeyub Serigne Touba moo fi feeñaat te Serigne Saliou di borom jamono kon Serigne Saliou mi ñu naan borom jamono la kon day dëggee ci biir àll bii nga xam ni fii ay dëkk yu fasantikoo ñoo fi daje ngir lan liggéeyal Serigne Cheikh Saliou nga xam ni moo fi nekk xalifab Serigne Saliou suñuy place tëj suñuy liggéeyukaay tëj suñu lépp ngir Serigne Saliou xam ni li ñu am Serigne Saliou moo ñu ko may te nit ki ba nga rootee ba am fa nga rootee fa nga koy dellu siwaat minal xadimi ilal xadimi maam ci Sëñ Tuubaa la ñuy tàmbalee ci Sëñ Tuubaa la ñuy yem kenn mënuñoo koromp ci lenn ndax Sëñ Tuubaa moo la boromam jaral mu jóg soobu boromam am ci boromam lu kenn amul. Sëñ Seex nag li ñu koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool ànd ak ñun ci liggéey bi yàgg noo digal ñu yàgg fi yàgg jëfee ay ndigalam kon nag mbooloo mi yéen ñëpp ñu gën a passeefu xam ni kat Sëñ Tuubaa ay wax du ko liggéeyal ay jëf moo koy liggéeyal la Sëñ Abdoulaye waxoon rek yoon wi du yoonu wax yoonu jëf la te yoon wi am na soññe waaye amul xaare kon ñun ñëpp nañ leen takku rek taxawal suñuy laxasaay jëf dëtmal sëriñ bi te xam ni jaamu yàlla ak liggéey rek loolu lañ Sëñ Tuubaa sant kon jërë ngeen jëf yéen waa Xelcom groupe Média bari ngeen jërë ngeen jëf barkeb Sëñ Tuubaa Daaru Ténéful lan bàyyi ko mooy suñu saagim Daaru Ténéful ku dégg communiqué yi da nga ko dégg la ma leen daan wax démb ak barki démb rek doole ndaw daal joxul Sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk doole ndaw joo joxul Sëñ Tuubaa mooy lem gu mbaam naan kasara la Sëñ Tuubaa ko waxal boppam fa kullu man saamahani rasaa'ili fa innahu yafturu bil fadaa'ili képp ku woor walif caay-caay da nga dokki nga ngëneel fa kullu man baadar waxte si xaari ilaahu dastara waxtel kibaari képp ku joxe sang ndaw Sëñ Tuubaa dana la yoral sang mag lii rek laa leen di wax xanaa ñu góorgóorlu seen xol yi gën a nàmp ci sëñ bi xanaa nag wax ko rek waaye sëñ bi jël na xol yi ba noppi bépp ndaw boo gis fii ci tool bi jox na boppam sëñ bi jox ko xolam jox ko dooleem noo ngi toog di déglu ndigal rek bu sëñ Cheikh Saliou ne jëm leen sow amatul soxla ci penku sëñ Malick Bassine si dafa mas a toog ba mujj mu ne ndekete julli baaxul ñu ne ah waaw sëñ bi lu muy wax lu mu ne ndekete sàngara ayut ñu ne ah waaw sëñ bi lu ko dal mu ne julli dañ koo digle moo tax mu baax sàngara dañ koo tere moo tax mu bon kon yoonu murid ndigal jëfe ndigal bàyyi tere leneen lu waay def lu dul loolu rek wàcc nga sa loxo asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xelcom communication xanaa di sant suñu borom tabaaraka wa taala di santale yàlla sëñ Cheikh mu sëriñ Saliou ndax coono bu mu mës a daj fii nga xamante ni coono boo xamante ni coono tàmbali nga xamante ni coono bu nekk daj na ko. maanaam ci coonob yoon coonob guddi coonoy bëccëg maanaam coono yooyu yëpp
yi mu daan daj lii rek moo taxoon ngir jaam yi jëriñu ni mu ko waxee woon rek lii lépp li ko waral mooy wutal jiwu Cheikhul Khadim te ku wutal jiwu Cheikhul Khadim mooy wutal nga lislaam aw jiwu bu ko defee nag liggéey bi maanaam liggéey bi nga xamante ni la yëkkati woon saxaaba yi ridwanullahi alayhim mooy yëkkati saxaaba yi la leen yëkkati woon mooy i'laa kalimatillah nga xamante ni moom la sëñ Muntaxa wax bu mu laal suuf liggéey boobu nag boo gisee saxaaba yi daan am sañ-sañu ànd ak sallallahu alayhi wa sallam di dog bopp yéeféer yi du càggeen ak soxor la woon wala bëgg alal déedéet maanaam i'laa kalimatillah maanaam saxal lislaam rek baatu laa ilaaha illallah loolee nag ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci barab bii wala barab bu ko niiru moo xam Xelkom la Touba Darou Salaam Lagan wala yeneen yi ci des yëpp ñooñu tamit la leen yëkkati mooy la yëkkati woon saxaaba yi mooy i'laa kalimatillah ndax dugub ji bu noppee ba mu jaar fu mu war a jaar jëmul fenn mi ngi jëm ci daara ji dongo yi dunde ko sëñ daara yi dunde ko ndey daara yi dunde ko maanaam njabootu Seexul Xadim gi ak njabootu lislaam bu ko defee dongo yi di jàng alxuraan marax ak fajar jàng xam-xam bind kaamil dëkk ñu si daara dañuy tasaaroowaat ci réew mi ngir lan li i'laa kalimatillah kon la yëkkati woon saxaaba yi rek maanaam ñoo yëkkati ñi fi ñëw kon loolu kon dañ ko mbir nag boo ci jotee da nga koy sant ka tax nga jot sa te ki tax nga jot si mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ba yéene ji mu am ci lislaam am ko ci jullit ñi ngir liggéeyale ko maamam suñu borom mottali ko ñu ngi sant ñëpp di ñaanal dafa doon loo xam si ne liggéey Sëñ Tuubaa la ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom képp koo xam Sëñ Tuubaa woote na nga yónni sa doom bu ñëwee di sa waajur loolu la yàlla dogal waaye ku yónni sa soxna bu ñëwee yow yaay tukka kumba si moom mu takk seen tër gi kon liggéey Sëñ Tuubaa bu mu mën a doon bu fekkee ne amoo lenn lu la gàllankoor ak fu ñu ko mën a wootee ñu ne Sëñ Tuubaa moo woote war nañ koo mën a wuyu ndax defal nañu loo xam ne ndey defaluñu ko bàyyi defaluñu ko ki nga xam si moo jaar Gabon jaar Coutume ak Dawme sar ak limbar wëri julli ci géej gi kabar ci duus yi coow li Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul te kii nga xam ne mooy borom tool yi di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fulla ak fayda ak am jom ak nangoo liggéey ba pare nag nga teg bu jëf bëree ci lu baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou la kon nag ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di la ñaan yor suñu borom guddal sa fan wér say cër ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf tarkal waaw asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk talibé yi maa ngi sant yàlla gërëm Serigne Saliou bu baax nag maa ngi jógee Parcelles Dakar maa ngi soog a ñëw te yëg-yëg bi ma am man rek maa ngi xam sama xol te dama dégg benn mag ne Serigne Cheikh daf ne ku ñuxi ba fekk si dëkkam bi nii ñuxi ba fekk la fa nga nekk xam ne yëg nga ko wax boobu noonu dama koy gëlee wax bu am solo la te réccu ma tamit li ma ñëwee fii nii te maa ngi ñaan yàlla déen su ma ñëw indi ay berne yu bëree ci barke borom Touba di ñaanal ñëpp moo fi ne am na ñoo xamante ni day toog fi ne am na ñoo xam ne day toog fi ne lii ñu am keneen amu ko ku dul Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek am lii keneen ku ñu wax na wax keneen ku ñu wax na wax leneen mais Sëñ Tuubaa rek moo am lii moo tax ñu bëri noonu lii kese moo tax ñu bëri noonu barki Seex Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba ndeysaan jërëjëf naa yëg-yëg bu am solo lañ am mu yëg-yëg boo xam ne kenn ku si nekk wax dëgg yàlla li nga yëg sa xol rek yaa ko mën a wax kon nag ba tey ñu ànd ak seen groupe Khelcom communication. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñoo ngi jógee Touba Darul Minam ñëw ci liggéeyu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne yàlla dogal na at mu ne ñu teew fi moo tax saa su ko wootee rek mu fekk nu ci ak wér ak tal ko man ak lu yaram bi xaw a jagati ak nuñ mën a def rek ba teew ci liggéey bi incha allah dañu koy def ndax liñ ci yëg liñ naan la mu saf ka ko macca ko xam liñ ci yëg àgg nañu foo xam ne waxtu wu ne fu mu ko wootee lu nu mën a jàpp danañ ko baax ndax saa bu nu fi jógee dañuy yëf ne yëg yaa ngi rempli bu baax a baax te du ci man donc keneen noonu la demee daal liñ ci gis mooy tawfeex lañ ci gis ak taysiir te gis nañ ci ngëneel bu baax a baax noo ngi ñaanal sëriñ bi sunu borom yàggal ko fi te kàttanal ko te wéral ko noo ngi fi ànd ak sunu jëriñ Cheikh Abdou Khadir Sy mu teewal fi askanu Saloum wépp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ziar mbokk taal yëpp te di leen nuyu di leen ñaanal tawfeex ak taysiir di ñaan suñu Cheikh Saliou Mbacké suñu borom yàggal ko fi at mboolem ñu ngi ko sekkal liggéey bi waaye di santaat bu baax a baax xam ni maanaam liggéey bi daanaka maanaam ñu ngi bàyyeekoo Dakar waaye ñëw ànd na suñ Amsou Diakhaté nga xam ne day jàmbaar lool si tool yi waaye juróom ba kii magama suñ Moustapha Diakhaté moom itamit di jàmbaar lool sàkkoon nag ànd man liggéey bi waaye nag lépp mi ngi ñu ngi koy taxaw si diwaanu Salih nga xam ne maanaam
dañuy jàmbaar lool si yoon bi ba am ngërëm si liggéey bi waaye ñi nekk ñoo xam ne maanaam ñu am pësteef si yoon bi waaye moo tax maanaam fu ñuy nekk rek ñun ñoom leen fa nekkal di leen xamal ni maanaam liggéey bi nga xam ne moo leen soob waaye lépp maanaam si liggéey Sëñ Saliou la ndax Sëñ Saliou Mbacke moo ko daan defal si loxo boppam waaye bëgg ñëpp jëriñoo moo tax ne sàllaa de ku ma sa fekk xel kom mos laa teg si loxo si Ahmadou waaye sàllaa de maanaam liggéey Sëñ Saliou bii de du ma si yërëm kenn ndax damaa xam njëriñ bu fa nekk waaye ku ñëw jëriñu si waaye kon dañuy santaat bu baax ba ñu suñu borom boole si liggéey bi ndax amuñu dara mënuñu dara xamuñu dara waaye ndigal moo ñu fi bàyyi kon fépp foo xam ne gis nañ fa ndigal rek dañuy daw jëfee ko waaw moo xam si liggéey moo xam si lépp waaw kon yéen tamit Sëñ Cheikh ñu maanaam ñu leen di ñaanal bu baax a baax télé bi nga xam ne maanaam daa nekk maanaam télé yu ñu ràññee si yoonu liggéey Xelcom waaye day ñaan ngërëma Sëñ Saliou mi nga xam ne maanaam Sëñ Saliou làkk maanaam Sëñ Cheikh Saliou làkk na ko maanaam si Moustapha Saliou làkk ko si Moustapha Diakhaté làkk ko maanaam ñun nga xam ne maanaam ñooy liggéey Sëñ Saliou si maanaam làkkal ñu ngërëm boobu te mu yàggal leen fi yàggal fi télé bi jërëjëf Sëñ Cheikh ñu ngi ziar ñëpp di nuyu mbokki téléspectateurs yi nii seetaan yëpp ci seen YouTube Nourou Média ak groupe Xelcom communication ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax fii nag daanaka ñu ngi ñëw keroog àjjuma biñ jullee ba pare lan départ ñëw fi ci ndigalal Serigne Cheikh ànd koog tamit Serigne Khadim Tine mu Serigne Gora Tine ndax comme ci Serigne bi lan jokk te mu joxoon ñu ndigal lépp loo xam ne dëppoo naag bëgg-bëggu Serigne bi rek na ngeen jàpp ne am ngeen ci ndigal moo tax daanaka saa yu Serigne bi wootee ñu ñëw di ànd ak moom liggéey bi loo tax bi mu wootee Touba Darou Salam ñun ñëpp ñu waaj ñëw ànd ak moom liggéey bi ba yàlla dogal na yaakaar naa liggéey bu yëggu tamit daanaka mën naa ne li ci des moom bëriwut instant bi waaw ñu sant bu baax a baax nag wax dëgg yàlla. taxawaay Nourou Darayni ak bi ngeen ñëwee ci liggéey bi programme bi nga xam ne am na fi nan ngeen gisee liggéey bi ndax yéen a ngi doog a ñëw fii wala. déedéet ñun nag xam naa ñëw bi du suñ ñëw bu njëkk ndax at mu jot dañ koy ànd ak Serigne Khadim di fi ñëw ndax Xelcom lan daan dem at mu jot wante min demee ba jot ndigal ndax Serigne bi dafa mujjoon mbooloom waa këram yëpp jëwriñ moom mu leen yebal fii ci Touba Darou Salam boobu nag bi ñu jotee ndigal yaakaar naa daaw lañ ko tàmbale ci leen ñëw doon ànd ak Serigne Khadim fii nii waaw wax dëgg yàlla tamit gisin ngeen mi gis tamit pas-pas lañ ci gis ndax fii ku amul pas-pas doo fi ñëw gi rek dafa doyoon sëkk ndax ku fi ñëw rek pas-pas la fa indi kon daanaka boo ñëwee ñëw gi dafa doy sëkk wante boo fi jëfee nag Sëñ Tuubaa moo amee sa fay te ku fi jëf Sëñ Tuubaa fay la ndax moom du jaawale jëfi morom ak kenn ndax Sëñ Abdou Hakim jëlee nañ ci moom ay kàddu mu wax ne liggéey Sëñ Tuubaa du njàmbaar moo koy def wante tawfeex moom yàlla moo koy dimbale ab jàmm kon nag fii ku fi ñëw na nga jàpp ne sa njàmbaar indi wala fi sa positif indi wala fi sa pas-pas indi wala fi wante li la fi indi mooy ndimbalal sëriñ bi wante bi la fi ndimbalee sëriñ bi indee nag ndimbal loolu tax ñu ñëw fi ñun ñëpp yàlla nañ ci jariñu mooy na ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu ba mën a jariñu waaw ban kàddu nga am ci média ak taxawaay bi nga xam ne média yi am ñu ngi ko am waaw média yi moom xanaa dollee cee santaat ndax comme jamono ji ñu toll ñi nga xam dañuy yëngu ci mbiram réseaux sociaux tey yëngu ci mbiram àdduna comme ñoo mën a promouvoir ak bon kon ñi nga xam ne mooy site yi nga xam ne muy Xelcom communication Nourou Média nga xam ne site yooyu ay site religieux yoo xam ne mbiram sëñ bi rek la ñuy wane kon ku ci nekk war nga leen a jéem a jàppale jéem a abonné ci seen yi ngir seen yi mën a bousculer mën a yokk loolu la ñuy séntu ci mbokki taalibe yëpp comme ñii ak mbaax rek la ñuy wane kon daal ñi ngi soññaan ñëpp mooy ci groupe Xelcom communication ak Nourou Média ak mboolum site yi nga xam ne dañuy ak mbaax rek a leen ñor ñuy ñëw ci liggéey yu mel ndax ku ci nekk xam ne yomb ndax ñoom seen ji ak fay dañoo ñëw def di ko def li wëcc illaahi ngir yaatal liggéey sëñ bi ak wane ko bëgg ñëpp jariñu kon ñi ngi soñ mbokki taalibe yëpp di ñaan tamit matériel yi nga xam ne dañ koy sàkku balaa déwén saa borom defal ñu ci ak yokkute gu kawe barke borom Tuubaa. macha allah jërëjëf sëñ Mor waaye jërëjëf Nourou Darayni bu ko defee rek noonu ko waxee kaddu yi doon kaddu yi am solo yoo xam ne jëmale ko ci Nourou Darayni wax dëgg yàlla di am daayira boo xam ne am nañ taxawaay bu am solo te it ay jàmbaar lañ ci liggéey Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bu ko defee incha allah rek kon ba tey ñu jox kaddu yi di leen sant di leen gërëm nag waaye ngeen topp ñu incha allah sur internet yooyu ñu ko waxee rek liggéey bépp dañ ko jàllale incha allah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen jaare bu baax waa télé bii nga xam ne ñooy télé CKC ñu koy wax Xelcom communication télé bi nga xamante ne si ne buñ ko mënee wax ñu ne mooy télé mboolem dongab tërbiya Serigne Saliou ndax bépp information boo xamante ne si ne ñun dongo yi ba ñu jógee ci Xelcom ba léegi lu ñuy jàllale ci ñoom rek lañ koy jaare te loolu lañ doon ñaan yàlla ñuy ñaan saa borom yokku leen gën leen a dolli tawfeex ba egg fi ñëpp yegg te boo leen ko gëmee noonu rek na lay demee yàllaay maye yal na leen may loolu ci barke barab bi. jërëjëf Cheikh Touba ci laaj bu am solo boobu ñun ñu ngi bàyyi ko Touba di ñenn ci waa kër gi ndax bu nu nee waa kër gi mooy ci dongoy Serigne Saliou pàkk bi di pàkkub Serigne Saliou kon ñoo bàyyi ko dëkk bu sell ba mooy Touba
dellu si waat rek ci barab bi ñu nekkoon muy Touba Darou Salaam. Touba Darou Salaam ñu gën koo xam ci Maodo Mouride di tooli Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yi nga xamante ne si ne moom la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké joxoon tegoon ko ci loxom mu doon fi liggéeyal Serigne Touba mu yam ak pàkk yëpp nag di pàkk boo xamante ne si ne pàkkub yëg-yëg la barab la boo xamante ni di barabu Serigne Touba boo xam ne saa soo ne fee ñuun rek diggante bu gàtt da ngay yëg loo xamante ne si ne da lay wér nañ la nga daan yëg ci daara Serigne Touba yi loolu dong ngay yëg fii di foo xamante ne si ne liggéey bi démb lañ agsi ci ngoon daat koy door ba tey jii ci suba lañu xëyaat bin xëyee ñi ngi waat ci doon dagg bi jeex na ñi ngi waat nii ci lipp bi Serigne Cheikh Touba waaye fii daal yëg-yëg bi ñu fi am mooy yëg-yëg ba ñuy am ci daara Serigne Touba yëpp di xamale daal soññee bi daal mooy ñu gën cee góorgóorlu ndax Serigne Saliou danañu woon lu dul liggéeyal Serigne Touba ko gën ci yéen te àddina kenn xamut te liggéeyal Serigne Touba dong lañ gis ci ñun luñ mën a garanté ne lii saa borom nangul nañu ko leneen lu mu mën a doon rek dañ cey ñon ñett rek waaye lii ngay nekk ñaq ci ñaq woo xamante ne si boo noppi dalee wér nañ ne suñu borom nangul na la ko ndax loolu ko suñu borom nangule teg nga ci bët daara ji ñi fi yewwoo daanaka ëpp nañ juróom-ñetti téeméeri nit ñoo xamante ne si ne ñoo fi jàng alxuraan di fi yëkkati xasida di bay di dundee kon ñooña nga dikk ñaq ñu noppi jëlaat ñaq woo joxaat leen ko ñu delloowaat ko ci seen biir loolu bu ne laa am nga ca ngërëm kon ku nekk xam ne maanaam loolu looy teg bët la ko Cheikh Touba ñu ngi sant bu baax di gën a soññ ñëpp nag te xam ne addina kenn mënu koo dab sëriñ bi fu mu wootee nan dagg suñu lépp te jéem a ñëw te xam ne ñetti yoon dong lay doon ci at mi ñetti yoon rek lay doon ci at mi nga delluwaat ci sa liggéey te lii doon na loo xamante ne si ne day sëñ bi daanañu ko wax bi ñuy ne ci daara ji naan ñu soo leen fi jógee day maanaam ci ngeen di doog di mën a xam dëgg-dëgg barab bi waaye bi ñu fi génnee lañ fi doon def dañ doon bu démb doon taya dañuy gën a góorgóorlu rawatina nag bi ñu fi génnee ba noppi nag gisaat ku matewaat jëmmi Serigne Saliou mat sëkk dina woowaat ci liggéey boobee kon nag nañ jéem a dabaatal te jéem a gën a góorgóorlu bu baax Cheikh Touba ñu ngi sant bu baax. macha allah sëñ Dame jërëjëf ci kàddu yi nga xam ne wax na ko day mel ne soññ na donga yëpp ndax bu sëñ Cheikh santaane bi yëmul fenn yaakaar naa ab donga wurta xaar naan dañuy xaar liggéey bu mag bi wala leneen day mel ne santaane bu ñu xasee santaane rek jullit ñëpp la ñu woo kon nag liggéey bi ni mu ko waxee rek njëriñ la joo xam ne ñu ngi ciy soññ ñëpp bu ëllëgee képp koo xam ne liggéey bi santaane nañ ko nga jàpp ne yaay borom liggéey boobu kon ñu ngi fii ci Darou Salaam Mouride édition 2022 ci Ngom mi ngeen naan seen groupe Khelcom communication ñu fay gën a sëñ Dame Dia ak sëñ Saliou Jigal ak waa daara Khelcom mosul maap waa rawatina dalu sëñ Jililoo incha allah ngeen ci kanam tuddeen ci ànd ak yéen jërë ngeen jëf tuwajili man tagrimo bana fi zari mawlidi man fil bari rabbana وجعل وجهي لمن تكريم بانا في زار مولد من في البار ربنا لله سوريا في ربي هنا على ابتداء الذي لاختار قربانا قد بل الخير ممن لا شريك له بالملك والحمد إسرارا وإعلانا قد بل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا دان بارراي من مغار مانا في البر والبرين ملاه مولانا كان بقال يا في اليوم عزاء خمليدي من الله أركانا ربنا نذهب للعام يا سمدي إدمان خير وإسعادا وإسكانا
yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.